صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر. الحمد لله رب العالمين الذي أمرنا بالعدل ثم الصلاة والسلام على خير الخلائق أجمعين سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وبعد. إخوة الإيمان والإرادة، حيا نتدبر قوله تعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالإمام راع وهو مسؤول عن رعيته، والزوج راع وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة راعية وهي مسؤولة عن رعيتها، كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، صلى الله عليه وسلم. ولذلك قد بين لنا في الكتاب والسنة ما جرت بيننا وبين معاملتنا في الحياة الدنيوية التي مررنا فيها خلال زمان. فالإنسان ينبه بكل شيء أمام الله تبارك وتعالى خدا، وليس قولي ولكن قول الله تعالى في كتابه، حيث قال: ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر، صدق وهو أصدق القائلين. وفي هذا الأمر نصيب لكل خلق من الآدمي الأصل، ومنهم الزوج والزوجة ورئيس وكل ما رأس في حكومته، والإمام أمام الجماعة في المسجد، وزارع وزارع في عقله، وراعي وراعية جانب البساتين، وسيد وسائد داخل البحور، وتاجر وتاجر في دكانه، وأصحاب المعن في مكانتهم، وصاحب المنصب في منصبه، والشيوخ أمام تلاميذهم، وكل منهم مسؤول عن حالهم يوم القيامة. عباد الله، اتقوا الله حق تقوى، وهي أول وسيلة أوصاها الله الذين من قبلنا، وأسأل الله تعالى لنا ولكم خير ذات في دنيا وتلك دار. آمين. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى. أيها الناس، اعلموا أن الورع في الحياة أمر مهم جدا، فبادروا أن تلاسموا فيه، فربكم ملاقيكم غدا فيجزيكم عما كنتم تعملون، وذلك اليوم لا خالف ولا مخلوف، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara ci bis bu mag bii, di leen ndokkeel, di leen balu xaq, di leen baal xaq, di ñaan yàlla mu boole nu jégal. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci ab yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, suñu xutba tey dafa ñëw mel ni daal dafa tënk mboolem xutba yu fi mosoon a jàll, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañuy def ab jàngat ci aaya bi nga xam ne saa yu daan waar nit ñi ci wàllu xutba rek dana ko jàng, muy yàlla fi muy waxee ne: inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaan wa itaa'i dil qurba wa yanha anil fahsaa'i wal munkari wal bagyi ila axiri. mu ne suñu boroom tabaaraka wa taala digal nañu nu maandu ci jëflante bi ñuy jëflanteeg suñuy moroomi jullit ak képp ku mën a doon. digal nañu it ñuy rafetal, waaye nag ñu jiital ci suñu mbokk jegeñaale. tere nañu it lu ñaaw ak lu ñu sib. tere nañu it bew, ndax nee na yëpp bu ngeen gisee suñu boroom doog fàttali, nee na dafa bëgg ñu waaru. Yonent bi alayhi salaatu salaam andi na hadis ngir jàngat loolu. mu ne na ngeen xam ne kenn ku mën a doon ci yéen ab sàmm la, ci boo lëggee danañ ko laaj la muy sàmm. dana ko gën a leeral ci kanam ci saraa bi. mu ne ilimaan sàmm la ca ña muy jiite, boo lëggee danañ ko laaj li mu doon jiite ci nu mu ko doon jiite. mu ne borom kër ci këram it sàmm la, boo lëggee danañ ko laaj nu mu doon jiite këram ak nu mu ca doon doxale. mu ne jigéen ji nga xam ne dafa nekk ci néegub sëy it ab sàmm la, nee na boo lëggee moom it danañ ko laaj lu mu doon doxale ci néegub sëyam. mu tënkaat ne kon na ngeen xam ne yéen ñëpp ay sàmm ngeen, yàlla dana leen laaj ëllëg li ngeen doon sàmm. ci saraa bi nag mu leeral ne kon suñu borom léegi bu ñu demee ci téere wala ñu dem ci xadis danañu leeral naññ nag léegi nu ñu war a doxalal ci suñu diggante ci kër gi nga xam ne mooy àdduna te dund bu gàtt rek lañ fiy dund
ndax lépp loo xam ne àgg na ci ñu mën koo lim ne nangam lay doon wala boo wutul nangam lay doon rek te loola tàmbali na war ngaa xam ne loola lu gàtt lay doon te dund moom boo xasee tàmbali rek daanaka li wér moom may naa xayma loo xam ne lim boo xam ne dana la wóor ne moom doo ko romb lépp lu ñuy xayma nag loola bëreetut nee na kër gii mooy adduna te mooy kër gu gàtt gii nee na ginnaaw dañ fi jaar de jàll nag ñun ñëpp war nañoo ab seetlu ak ab seetantal ci ni ñuy jëflantee ci suñu biir ndax ëllëg ci kanam yàlla képp koo xam ne teew nga fa suñu borom dana la letti li nga doon def yëpp mu daal ñu tënkal nag ci biir saraa bi mu ne mu jiital ci nag góor ak jigéen maanaam muy ñaari way dencante yoo xam ne dañoo ànd ngir yàlla ànd ngir yàlla nag bokkut ak ànd ngir adduna ndax ànd ngir yàlla moom moo amul njëlbeen moo amul mucc te it moo am tuyaaba waaye ànd ngir adduna nag bu amee ngir yàlla taxatut te tuyaaba duñ ca nekk kon ñaari way dencante ci seen bopp nañ xam ne kenn ku nekk ci boo amee pos-pos bu wuuteeg loolu rek na la wóor na li ngay def ak li ngay wax lépp bu ëllëgee suñu borom dana ko boole lépp atte la ko kon ñoom ñaar kenn ko dañ ci war naa seetlu bu baax li muy def ndax boo seetloo fii ci adduna rek ñoom ñaar bari na ci gàññi ñoo xam ne ci naxante lay nekk ndax ku góor ki su fekkee ne jóg na wuti ku jigéen ki ne soxna la ko bëgg te fekk na fas na leneen kooku xam nga ne du am tuyaaba waaye pàkkar lay am waaye jigéen ji su fekkee jóg na wuti góor gi te amul pos-posu sëyal ko bëgg a lekk alalam boo ko it na xam ne toggoon na ay àq yu bari mu teg ci njiit lu mën a doon wala boo xasee wax njiit rek ka jiite réew ma ka jiite dëkk ba ka jiite maire ba ka jiite jàkka ja lépp lu mu jiite ku mën a doon muy ma sàmba muy ma demba na xam ne li mu jiite ëllëg yàlla dana ko réglé ci nan la ko jiite woon foofu nag jàngat bi ñu ciy def mooy kon ki nga xam ne dafa ñëw bëgg pouvoir kooku ñaari yëpp la ñuy teg ci kanam mu xool ban moo ko ci tax a jóg dafa jóg ngir bëgg a dimbale askan wi wala dafa bëgg a jóg ngir dimbale boppam ak ñi aju ci moom ñaari dimbal yooyu nag lu mu ci defet ëllëg bu tewee fi kanam suñu borom dana ko réglé ka ci topp mooy ilimaani jàkka ju mën a doon moo xam ilimaani ratib wala ilimaani juma moom it na xam ne li muy jiite nit ñi ëllëg yàlla dana boole woon mboolem yu mu jiite woon ak na mu ko jiitee mu leeral ko ci kanamam àtte ko imaam nag léeg-léeg sax nga dégg ay jàkka yoo xam ne dañuy xuloo bëgg a xeex ngir imaam waaye loolu nañ jàpp ne ak ñàkk a xam la ndax kenn nit koo xam ne ñi nga jiite ak yu bari yaa leen ko gàddul ci julli gi te bu jubee yow lañ koy laaj bu dammee yow lañ koy laaj loola ku ko xaman da ngay def ngéej a génn ci waaye doo xuloo ak a xeex ngir bëgg caa jot ka ci topp mooy baykat bi nga xam ne day bay moom it na xam ne àq mën na koo topp ci mbayam ndax su fekkee ne lañ ko sant ci mbayam defu ko àq mën na koo topp ci mbayam bu ko defee nag benn àq du ko ci topp ka ci topp mooy ab sàmm moom itam na xam ne dana jafe sax ci sàmm mu sàmm ba xëy bàyyi sàmm te àq topp ko waaye nag am na ca loolu moom àgg ca ak jéggi day la kon moom itam war naa moytandiku bu baax ndax am na ko mas a nettali ne Sëriñ Basiru Mbàkke rahmatullahi alayhi wa radiyallahu dafa am ku ko doon tërbiya ba mu wàcce ba mu ko wàccee nag mu ne ko man di sëñ bi damaa bëgg a dem fàggu ci addi yi waaye damaa bëgg nga tànnal ma ab liggéey sëñ Basiru ne ko ñetti liggéey ngi fi yoo xam ne benn bu ne ci mën naa la koo seetantal bu ko defee ñu seet boo ciy jël mu ne ko bisimilah mu ne ko mbay dee ngi fi commerce ngi fi càmm ngi fi boo ci tànn nag mën naa laa wax yi ca ne ndax lu ne ci dafa am ay ngaañ yu ci ne yoo xam ne ku ca ne jar nga koy moytu daal di jël moom ci mbay ne ko mbay moom am na suyaaba lool waaye su fekkee ne xàq yàlla yi nga xam ne suñu borom sant na la ko saa yu noppee nga génne la ca des nga jëfandikoo ko na la wóor ne moom benn xàq toppatu la na ko waaye commerce nag ak sàmm nag moom buñ demee ci sàmm mu ne ko ba mu ko njëkk a tëralal nag boobu moo gën a jafe mu ne ko jur gi moom li ngay jëkk a def mooy fexeel bu bul ci la jël say dëkkatoo te loolu mbokk yi xam ngeen ne fi mu ne tey nga ne ci dëkk yor xar yu bari wala nga yor nag yu bari maanaam te la jëloo say dëkkandoo ci meem waxuma ay ruur de waaye loolu lu jafe-jafe la te nee na loolu itam sart bi nga ko njëkk a tëralal nee na loolu da nga koy moytu boo jógee it nga moytu jur gi lu ñu bari bari buñ yàqal kenn loolu itam kon xam nga moom métier jëfandikoo ko métier mu jafe la mu ne ko commerce yi itam buñ ci demee commerce booy commerce doo dugal ripa ci sa biir commerce te itam képp koo xam ne day leble te la muy leble da cay teg dara da nga koy motandiku te li mu ko digal lépp loolu la ko sharia digal te nee na ko it saa yooyu jaay ci biir bitig bi ba dégg ñu ne allahu akbar ca jàkka ja wenn miskit boo ko jaayee te dugal nga ripa sa jaay kon moom métier it nuru na lu yomb waaye lu jafe la kon léegi ginnaaw métier yooyu yëpp bu ne tëral na ko waa ji daal ne ko léegi daal kon mën naa jël mbay ndax xam naa mbay seet naa ko waaye moom la ak moytoom daal moo gën a yomb yi ci des tekki wut ne nag yi ci des dañoo baax waaye li muy tekki mooy yi ci des it ñi ci ne nañuy dëkk di moytu ndax nangam mënuma ko moom
bu fekkee ne la mu wax ne mënuma ko du lekk wala naan léegi bakkanama ko jiital ak saytaane, waaye moom lu ñuy moytandiku lu ne lu dul lekk ak naan ab jullit mën na góorgóorlu moytu. ba ca topp mooy ñi ne ci géej gi ñooñu itam mu ne li ñuy liggéey ci biir géej gi suñ ci dugalee benn njóoj njaaj wala benn tooñ loolu it suñu borom dana leen baat. ba ca topp it mu tënk asxaabul mihan borom métier yi ouvrier yi ak métier mu mën a am rek mënuñoo lim yëpp na xam ne métier ma ginnaaw bu nga ko jàngee ba man ko beru di liggéey di ca liggéeyal ay nit lépp lu mu ca njóoj njaaj nga xam ne ëllëg suñu borom dana ko baate ci kanam. ka ca topp mooy ñu tudde ay fonctionnaire nga xam ne état moo leen jël di leen fay, ndax bi mu leen jëlee di leen fay it sàkk na heure bu mu leen sàkkal ñu war koo liggéey ak heure bu ñu war a wàcc, heure bu ñu war a xëy ak heure bu ñu war a wàcc, ak sant na leen it na mu bëgg ko liggéeyal. yow mi doon ab fonctionnaire ñu lay liggéey loolee nga sartoonte ki lay jël loo ci mooy ëllëg rek na nga xam ne suñu borom dana la ko àtte. fu mu jeexalee ñoom mooy sëriñ si nga xam ne nag ñoom ñoo jiite mbooloo yi war leen a jëme ci yàlla. nee na ñooñu itam nañ xam ne sarcement bu rëy mi ngi seen i loos, ndax nit ki bu fekkee ne yàlla dogal na mu doon ab sëriñ, ndax sëriñ du maanaam ñu bari sax dañoo jàkkaar ne juddu la, waaye sëriñ jikko la rek, jikko la aw melokaan la boo xam ne dañ koy roy ci nit muy diine ak xam-xam. lan mooy diine moo ak xam-xam mooy sëriñ bi nga xam ne jàng na ba dañu réer xàmmee lu baax xàmmee lu bonam fab tànkam teg ko ci lu baax bàyyi lu bon wëlbatiku di ko digle ànd ci ak mbooloo, kooku moom fu mu mën a dëkk ak mu mën a tudd ku ko mën a jub kooku sëriñ lañ ko mën a teg. bokk wut ak sëriñ bi nga xam ne nag moom li wala fi wax day ràcc jëmale ci kanamam, nga xam ne moom ñi mu jiite jëmalewu leen ci yàlla waaye da leen a jëmale ci boppam wala mu jëmale leen ci àdduna. sëriñ bu mel noonu moo ko tax di wax. kooku it na xam ne chargement bu mag mi ngi ci ay loosam ci ëllëg suñu borom dana ko laaj. loolu nag ñi nga xam ne dañoo jiite ay mbooloo it war nañoo bàyyi loolu xel, ñu xam ne daal yàlla moom ci nattukaayam ci ndigalam ak i tereem bàyyiwut ma sàmba bàyyiwut ma demba comme mën a doon ak foo ko doone lim digle teg na ko ci say loos lim tere na ko lépp. sëriñ bi radiyallahu anhu ci ay mbindam yi mu doon jàngale ci tomb yooyu mu daan jàngale wax nañ ne bis woo na sëñ Mbàkke Buso mu ñëw mu ne ko mu rëdd aw rëdd ci maanaam mu tomb benn tomb ñeenti tomb yu wër ko ñu ngi toog sëñ Mbàkke ngi toog mu ne ko sëñ Mbàkke juróomi tomb yi yow yaay bi ci digg bi bii ni ci kanam mooy li la sa borom digal, bii ci ginnaaw moom la sa borom tere, bii ci sa càmmoñ mooy li nga bëgg lépp ci àdduna ak alaxira muy lu baax nga di ko wut, bii ci sa càmmoñ mooy li nga ragal lépp ci àdduna ak alaxira. yow Mbàkke Buso saa yoo xëyee daw jëm ci li la yàlla digal na la wóor ne boo fa àggee li nekk sa ndijoor ci nga bëgg ko àdduna ak alaxira moom nga fay dajeel, waaye su fekkee ne saa yoo xëyee li la yàlla tere ci ngay daw jëm na la wóor ne boo fa àggee li nekk ci sa ginnaaw te nga ragal ko da nga fa dajeeg moom. loolu njàngale mu leer naa ñu la te loolu mos na ko wax sëriñ Mbàkke Buso rahmatullahi alayhi. mu ne nag yii yëpp nag su fekkee ne bëgg nañ ci tënku te duñ ci mooy dara nag dañuy dem ci dénkaane bi nga xam ne ñu baax ñi fi jiitu woon ci alxuraan moom la leen dénkoon mooy taqwallah ragal yàlla ku ko am na la wóor ni tomb yi ñu jàngat yëpp suñu borom da leen a dimbali ba ni ko yàlla diglee nga defee ko noonu, dana la dimbali it ba ni mu ko teree nga bàyyee ko noonu. moo tax ñu ne sàmm nag ba tey moo lay dimbale ci ragal yàlla te sàmm lu am solo la ci ak dund. mu ne kon ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ te bokk ci xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp nañ takku laxasaay tomb yi kenn ku ne boo delloo nga def ci jàngat te sa góorgóorlu lu mu la mën a may nga wéet ak nga wétlu ngay bàyyi xel tomb yi. ndax nee na tomb yi mi ngi teere ci bis boo xam ne laa xaalifa wala maxluuf, yowmal xiyaam bis la boo xam ne bu doy waar la. ndax bis yi ngeen di gis ci àdduna yëpp yi ngeen déggoon ak yi ngeen fekke bis bu mu ci mën a doon lu mu màgg am ak lu mu rëy yàlla dogalee nga dem ci dana am ñu ñëw waaye dana am ñu manqué ak bu mu mën a doon. waaye yowmal xiyaam bis la boo xam ne kenn du ko walle ñëpp koy teewe te suñu borom nam wax ne noonu la fay fayee lu doy waar la. ndax lii ñuy wax microcentral daanaka moom lay doon bis bi kenn ku mën a doon ak foo mën a dëkk ci kaw suuf ak foo mën a ne loo doon def danañ ko jaarale ci parole boo xam ne fu waay mën a ne di ko dégg. diw dëkkoon réew sàngam diw ko jur nangam la doon def bi mu nekk àdduna. yaari kër yi foo ci mën a jëm noonu ñu waxee loolu déclaré ko ba ñëpp dégg ko noonu lañu ko dégg. loolu nag bokk yi ku ko bàyyi xel su fekkoon ne da ngaa ne ci safaan it da nga jéem a daan sa bakkan bëri saytaane bàyyi ko. su fekkee ne dalaa fekkoon nga ne ci lu baax it da nga gën a feddali sa laxasaay gën a yokk sa góorgóorlu. yàlla nag mooy dimbale yàlla na dimbale ñun ñëpp ba li mu digal ci saay rek baati ñu sax ci li mu ñu tere ñu bàyyi ko jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ci tënk lii moo doonoon suñu xutba tey ñu ñaan yàlla mu def ci ñun dégg ak topp def ko ci yéen wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin amin.